T'as bien dormi, Germaine? Oui. Tu as bien dormi aussi? J'ai très bien dormi. Hé, Germaine! Aïe! Il y a quoi? Non, la nourriture que j'ai mangée hier, là, c'était trop bon, hein? Tu as aimé? Plus que mais j'ai apprécié. Germaine, regarde, c'est Biden qui arrive. Et la grande cuisinière de Dakar. Bonjour. Bonjour, ça va Biden? Ça va bien. Ma fille, ce que tu m'as fait hier là. Tu ne voyais même pas comment j'étais concentrée sur la cuvette. Alors que j'ai avalé les morceaux de viande là, ça glisse là. Vraiment, ton tulier là était trop bon. Dis-moi, qu'est-ce qu'on mange aujourd'hui? Aujourd'hui, je vais te faire du yassa au poisson. Il y a ça au poisson. Attends d'abord. Est-ce qu'on peut rester ici? Parce que moi, je ne veux plus repartir là-bas. On mange tellement bien ici, là. Ça dépend que de toi. Si tu veux, tu peux même habiter là. C'est ta maison. Je suis collée, serrée, cimentée. Je me tue là. sa kanam gi doo ko wàcce wuy ma kër yu ma lan ngeen fa jëlee dafa la ko ma compte rendu de yu ma faa war nañ ko dem seeti muy toroxal Fama sama kanam toroxal Fama man nawlem laa war na kaa toroxal ci la di ko wax ay wax yu métti ci ay affaire suukaru koor nit bu la yóbbalee teranga kay am na yoo xamante ne waroo ko ci teg mais loolu du toroxal dëgg la yu ma faal dëgg gu mu romb te waxu ko moom mën na cee feebar ñetti fan te lépp lu mu leen wax bi ngeen di jóge fii wax naa leen ko suukaru koor du farata yéen a doon rek la waale seen diil rek joxe bi ngeen ko yóbbu sax kër yu ma diil la rek daa am lu ngeen doon rek la rek te loolu nga jàpp mais noonu la fa demee gis nga Fama mais jaaxaluma man yow yaa ma jaaxal ndax Fama yàgg na maa wan kanam gu ne ma géré ko mais yow xameewuma la sa kanam gu tëju gi nga bëgg a fas sa kanam tëju ay fan mbir mi mi ngi bëgg a yàgg nag yoo la mal tout le temps changement bu amee ngeen foog ni Fama la Fama daf maa mën a influencer man mais Fama la wala influencer Fama daf maa mën a influencer ma changé jikko yow Fama da daan la tegal nga teg tëddil nga tëdd yow Fama da lay xool bët ci saal bi sax nga jóg génn da nga ko ragal di musuma ko ragal dama ko respecté ndax yow yaa tax dama ko respecté parce que mooy aawa kër gi mais ragaluma ko changement bi yow mi yaa ko waral moo tax ngay change boo changé ma changé da ngay juum de jëkkër da nga koy sopp doo ko topp miis bu ma topp da nga maa war a sopp waruma changé rek yow nga changé da ngay juum kuy ma dellul fa nga ne woon man xaw ma woon lii ci yow lan nga bëgg a ndogoo chéri yow tamit war na maa laaj loolu defaral lu la neex may dem ci wàññi da nga daan wax ak man gestu ma ree miis tëbb naa ko ba mu nooy xam ko wat yaa ci des dëgër yaa ngi ci kaw ak man jeexal comme yaa ngi ci plafond bàyyi ma añ dama def sama Fama foo jëm yow boo duggee fekk ma toog doo ñëw toog ñu waxtaan waaye yéen li ngeen ma def nii lan la ni Jaam Fama doo toog ñu waxtaan toogal ñu waxtaan ma ne ko Caam lan ngeen di wax moo ma jaaxal ñu kii ni mu ñëwee gisee waaye Fama moom sa ci bëtu bi foon na de dégg ko ba fii maa ngi koy dégg yaa ko doon dégg nii laa ko def mënatu ko ci bëtu sama rek waaw demal si sa waaw mais yéen du ngeen Fama man dama yor 2 millions mais fan laa war a def 2 millions dama def retrait 2 millions mais xamatuma fan laa ko def dama yaakaar ni mu ngi sa oto. non mi ngi nii ah gis nga. si warul sori kay. mi ngi nii warul sori. kër man maa ngi la bëggoon a expliquer man damaa mer. xam nga lan laa mer. yumma ministre bi man yumma laa mer parce que yumma damaa toroxal këram
bu mbóot tane ma ci kanamu miis. tana la toroxal ba ñetti dërëm tana la. ndax yow xam nga yumma. ah. Miss Thiam wax na ma lépp la ma nettali. non nettali wula lépp am na lu mu bàyyi. wax na ma lépp faama Miss moo xamul yumma waaye yow xam nga yumma. xoolal yow yumma fu ko dëgg fekk daf koy wax. du dëgg yëpp la ñuy wax du dëgg yëpp dafa am dëgg yu rey. faama dëgg bi ni ma ko waxee xoolu ci kii xoolu ci kële faama lii du farata lan moo tax nga may indil ay suukaru ko ti gaspillé ton l'argent sa jàmm la bëggal nan ba wi mais sa jàmm la bëggal yéen wóor na leen ni seen 500000 ak seen 1 million yi ngeen dajale di ko yóbbul xam ngeen ne moom da koy maye. dëgg la waaw léegi yéen la dimbali. dëgg la suukaru koor du farata la ngeen ko jox xajoon na ci yéen. mu ne du farata ma yëkkati ko ni ko du farata nan def sunna nan ko. maa la wax wala mu ne ma tegal ma tàggoo ni damay ñibbi mu ne ma tu ne sors pas tu restes ici danga ma jox teraanga dama lay teral. te lay teral. loolu jikkoom la xam nga ko. mais jotuma teral. mais yow wuyu ma. moom corrigé na leen. def na la muy def en tant que kilifa. loolu teg naa ko ne xam nga lan laay wax. yéen fan yii yëpp sama ñaari soxna yi maa ngi leen di déglu. ngeen wax ma korite gi nan ngeen bëgg a def ngeen sajjal ma xeef. man de aw ma dara soo ma joxee ngeen sajjal ma xeef man boobu ba léegi maa ngi leen di déglu ne boobu ba léegi. samay jabar naa leen déglu. korite gi ñu wax ma lan lañ bëgg. pour ma jox leen bu ma ñëwee ci kër gi ngeen sajjal ma xeef ay fan. sajjalatuma la benn xeef bi dindi daa ko. kon wàcc ngeen. wàcc naa ba doogul zéro. Miss Thiam dina wàcc. ah Miss nag moom sama mokk ci loolu Miss na wàcc na yéeg mu ngi ci kaw terrasse ba en tout cas wax naa ak moom boo paree nga xool noo def ak moom mais man daal jox ma 2 millions yi. deux yëpp duma la ko mën a jox. ñaata nga may jox. 1 million laa lay jox. lan 1 million. baax na. te 1 yi. dama la koo jox pour sa wattaay rek. waaye bokkul ak prévision yeeg korite geeg yooyu loolu bokku ci de. da ngay dolli lenn. 1 million laa lay jox léegi bu ñu yéegee ma jox. ñu dem ay kër sa gas daal moom voilà Germaine. léegi soo paree yi ngay def. nga defal ma mise en place bi dégg nga. pour yaasa bi. waaw d'accord bi de balaa mu koy fàtte sax tey aussi damay teel a wàcc. Germaine. temps yi moom dangay dem rek lu xew. daa am lu may lijjanti rek. kon baax na. waaw baax na. yow ñëwloo. waaw noo mujjee. bay mu kat laa doon waxal téléphone. commandé naa la commandé sa bopp ñun korite gaa ngi jëf si ñu sàggan ba naruñu woon a ñaw moo tax wàcc naa dama waaj ndeke yow Miss man dan rek laa bëgg nag dañu yàgg dama ko bëgg ba pare yow ma ci mbëggee mais dama am faiblesse am li waykat bi naan dama am sa faiblesse bu ma laal yow may tàggal dan naka la ma xawal xelasul ba laal ma rek faiblesse bi dugg surtout ma bët bi bu ko àjjee ba wàcce ko ci laa wàcc plafond bi sedd na nan wàcc dama wàcc 1 million lan ma déclaré 1 million mu sama kaw ko af Fama. yow yaay wax nii. wuy yow man la de. bu nekk ak la cee war a xew. yow attends Fama yow dama trahir. dem jubawaat ak dan ba encaissé ko. billaay encaissé naa 1 million yow pour ñu defar suñu korité ba pare dan 2 millions la yor loo ci xam 2 millions xoolal jox ma benn bi daan ni beneen bi la lay roof xam naa ni loolu la lay roof. nanu wàcc jëkkër du moroom sang la période bii du période xuloo. mais yow Fama yow guerre bi sa guerre la man sama yoon nekku ci. dëgg la man may jaay seytaane. di la jàppale. ndeysaan yor sama. non yoroo sama arme nag di tiire rek. di tiire di rey nga ay nit yow de yomal xam nan lay lakk koo ci rey nee ko baax na man wàcc naa plafond bi moo sedd dama ni la noonu nan aju ñu toog ci terrasse bi ngelaw li duñu ëpp ci laa wàcc xam na la Miss teel a nangu da yombali dóor ki la yore ngàbb la ni satt la yor sa dund boo ko meree foo jëm suñu korité mooy yàqu dama réfléchir dama laa mag ëpp la expérience wàccal war naa la un peu c'est tout. yow Fama yow nit ndeysaan yow Fama yow trahir nga ma. yow ma dama man noonu laa mel. yow nag ni nga def ni jàngal na ma àdduna. waaw nekk li yow mu lëndëm. ni di coupure courant surtout maa man bu sondeel amul groupe am moom laa. man damaa war. Allah. Ah, je te jure. Fama. sama frigo freezer bi ma defoon béyu xeer gisoo ku defal léegi dañ ma moom dafa ñime gàntu mu yéeg tanti ça va. Ça va, Fama. mais hier personne ne n'est pas vu tu ne rentres pas dans la maison tu restes ici pourquoi. Fama, ici là, il y a un grand secret. Grand secret. Ici, on nous a bien reçu hier avec le truc.
Quand le chou. cu ngeen togg ñoom dañoo bëgg ñami soos yu am tomate yooyu yaa ko resté loo. J'ai trop bien mangé. Tu sais, elle va m'apprendre. Je l'ai demandé, elle va m'apprendre ça. Parce que quand je vais retourner au pays là, ton oncle doit être derrière moi comme ça. Comme un chiot suit son maître. waaye déglu ma gis nga tata soo toppee sa loxo bii yow fi nga nar a. Tu dis quoi? noor déwén bi nawetu ren bi fi la lay fekk. Tu dis quoi? Parle en français, tu comprends pas bien. Tu ne comprends tout de suite. Je dis, quand tu suivis ta mère, tu suivis ta mère te dit, va ces vidéos, manger, tu ne n'es pas rentré chez moi. Moi, je reste ici. Reste ici, c'est ta maison. Oui, je reste ici pour apprendre les secrets. Oui, mais, tata, où est mon oncle? Ton oncle est en train de dormir. Quand je rentre, c'est moi. Je dis, ma maman, Ndeye Anta, je dis, toi, tu ne retournes plus avec mon oncle. Elle envoie mes choses. Je dis, Oh, la fille là connaît préparé. Je sais mon périg après je rentre. D'accord? Non, parce que vidéo là périg m'a fait faire ici c'est toi? C'est chez moi. Allez, vas-y. Exprime. On peut exprimer. Ne pas bousculer mon mari là-bas. Hein? Parce que je te connais. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Guidem. Yassa. Viens manger aujourd'hui là. Mon neveu, je comprends. Pourquoi tu aimes ta femme. Vraiment, tu manges bien. Tata. Oui. Toi aussi, tu manges bien, tu en profites puisque tu es là. Bien sûr. En tout cas, elle prépare trop bien. L'odeur seulement. Toi, vraiment, donc toi, la prière là, c'est encore pas. Arrête de parler. Qu'est-ce que je t'avais dit? Attends-moi, papa. Qu'est-ce que tu veux? Tu vas montrer à tes parents que c'est toi le grand croyant. Mais la prière est primordiale pour moi. Ah, Seigneur, tout ça là, c'est parce que tu as montré une belle image. Attends. Da nga xaar kañ ñu di la ndoo. waaye Mass damay bañ li ma daloon démb dal ma xam nga démb damay tëdd xaaju guddi may doog a jóg julli tey nag ma teel a julli ndax bidéo bu tegee palaatam yi bu ma ci toppee damay lekk ba dootuma ànd ak sama sago su ko defee nag bu ma naanee ndox sama yaram bi day diis gann du ma mën a jóg julli moo tax nag ma profité tey teel koo julli nga xam ne après damay tëdd rek di savourer rek di raay biir bi rek. Quand tu parles en Wolof là, tu sais que moi je n'entends rien. Parle en français, je peux comprendre toi aussi. Ah. Il faut apprendre le Wolof. Oui. Voilà. Baa ngi ñëw daw na quoi. Daw. Foo daw jëm. Toogal. Toogal. nga jógee. ñu dem ne doo toog tuuti. si guddi na yow tamit. doyalu ma si yow. non man du ma mës a doyal ci yow mais aussi faut mu bàyyi ma aussi ma dem. man maay sa caat. caat ci yaay caat ci bàyyi. yaay lépp ci man. waaw moo tax toogal. il est temps de rentrer. toogal.
mais bu fekkee nii dana la demee te maa yónnee boobu sax benn yoon. ah oui pour mu leer. lii moom neex na kay toog toog neex ci. li nga wax léegi dëgg la ci yow. yow da nga ma mës a xamee wax lu dul dëgg si moom. na xool. yoo xam nga ne sama sëy yow ci yow la des. ngeen ma. mais bien sûr. jëkkër na sant Diouf mbaa ñu bàyyi ko. damay xew damay woo Mbaaya. damay xew. damay bâche koñ ba koñ. bongo maa ni ci réew mi samay xarit lañ. ma woo leen def balaa njaay tegaat ci yeneen ñetti solo. heureux ménage madame Diouf bi biir ca kaw ndax man kenn du ma takk suuf dañ may takk mu biir ca kaw réseaux sociaux yi bind ko. Diouf a ñu ko bàyyi. oui man yow moom loolu dama la koy ñaan yow xam nga ne ñaari nit yi nga xamante ne si ñoom ñoo war a gën a moytu làmmiñ man ak yow ci lañ bokk. loo bëgg a wax foofu. su ma sañoon lépp lu jëm ci xew ñu teg ko ci suuf du dëgg parce que nag dama laa bëgg. Diouf a ñu ko bàyyi jëkkër na sant Diouf mbaa ñu bàyyi ko. dama ne kuy wut jëkkër na nga wut ko sant Diouf Diouf a ñu ko bàyyi junior man yow rek laay topp. awa ñaareel. déggal li noonu nga ma tuddee. yaay awa ñaareel. mbaa xam nga ne keneen kuñ la jox dañ la koo yàlla man nga bëgg. nañ dem jàkka ja. jënd goro. ñu maye la. ñu fu ba. ñu dem luñ dem ya. dëgg neexul. yaa xam naa di nga ni guddee naa de. foo nekkoon da nga jàdd. dama jàdd xam nga ni yaay man fu ma jëm faaw ma jàdd. boo sa Moussa daa doon dem xooli ba xam fu ñu toll ci sama. boo sa Moussa ñëw nañ ci man ñëw ma def nii. li la solo rafet na. yaay di information. am sa nijaay. yow am sa nijaay laaj ma sama umpaañ. Ade. sama umpaañ a nga fa ni faax ni dof buy sëy moom na kër ga ni dootuma ñibbeeti ni faax ni dootuma ñibbeeti. lu tax loolu. lu topp loxo bi. Adel daf ma nuru ko xiif. man daal maa ngi ko fekk mu toog moog biddéew ak tante biddéew mu naan Fama je mangé le cu ma ne cu lan ñu ne ma cu yàpp lañ ko toogaloon mu topp loxo bi topp ndeyjoor bi ni ma livre moi mes bagages donne lui livreur je ne rentre pas nee na ñëwatu. kon ñaan naa dul dellu si waat si. ñëw ma. waaw loolu si sa nijaay la nag. sama nijaay manqué nag daa manqué. waaye kenn du biddéew. rôle fumiste rek biddéew dafa waane nag. dafa waane. biddéew ku ñëw mu aaki moom. dafa mën gan te lay dëkk seen kër gi comme acier yaay acier bi keppatul ay weñ de nit ñi la ñuy kepp ñoom nit ñi la ñuy kepp ñoom ku ñëw ñu téye. ñëpp ànd na biddéew dafa mën togg moo tax daal mu jël ko rek def ko ndam. sama umpaañ dem na ba naan ma Fama toi ton maison là le cuisine pas bon noonu ici plus bon le cuisine. avant li nee na fii baaxut mënuñu togg. lekk la mën na. leneen li ci des ba tey gisante ma ak sama nijaay. ba ni nga ñëwee nii. teguma ko bët. sama pirig bi ma doon seet sax talatuma ko woon di dul xool sama nijaay fekk ko muy xaran xër ana sama nijaay oui mon oncle mu ne may en train de dormir bu ko yee bi ma duggee ci néeg bi fekk ko mu ne mbàpp dëpp. Moussa mu ngi bëgg a génn xeet. non kii xeet sax yàllaa ko andi. yàlla bëgg na ko bi mu ko andiwaatee ci ñun bu yeboo mu yóbbu kii te toog. namanti koo gin war a def ak sama nijaay sax jotuñu koo def kii ni ko coppet ni ko pëy fa dama koy jël réglé ko de. laay la man xam nga ne du ma télé rek toog jooy ko fa. dama lijjanti ci ko kii jéeg bii ma gis day récupérer sa càmmi lu leer laa la dof la. beneen bi ci des périg bi gisuma ko. kon Thierno sàcc na ko. Thierno mii nekk ci buntu sëy kii di farantu léegi. day coppati. mooy yow da nga fàtte. Mahante bi mu nekkee bébé fàtte nga. kawasam yëpp la daan ñoox ci weenam yi de. waaw ci moom la daan de cité ngox di ko yokkee ween. Germaine a bon pourtant dañ daan wax làkkat day sincère du sàcc. ndeke Germaine gàtt bokkul Germaine dafa rax. dafa rax la. olof yee ko yàq. mu jël suñu jikko. yow da ngaa bëgg a olof day sàcc. bari na ci nag. bari na ci nag yu ci maanu bari wuñu. ana ñu ngi ca kaw ñoom day dama ci nekkal ko ca de. dan daal mu nga fee yow sa place bi nga toogul nag. toogoo sa place. danoo ci. Yassa. Masha Allah. Abin pilbi wuch mwanu jeu didur. Ah oui.
Allez, bon appétit. Merci. Bon appétit et bonne digestion. Merci. Je vais bien digérer. Da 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 da.